أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xarit dalay xaralas lëf ci yëfal ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay. salaamaaleykum mbokk ji li ñu ngi leen nuyu leen siyaare di nuyu ñu ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew ñu ngi suñu mbokk internet ñu suivre ci seen bi Rasa 313 TV ñu ngi gis ñu ñu félicité ak ñu sant ci liggéey tey ñu ñëw ak yéen nag ci garab gu am solo ñu xam mooy fatiguement général ñu garab goo xam ne am njaxaan la di bari tawat yu baree bari yoo xam ne daf koy faj tawat yi ñu faj nag li ci première mooy nday jàngoro muy ndoxum siti da koy faj di faj hémorroïde di faj ndoxum siti ak hémorroïde néew kàttan fatiguement général ndigg luy metti tànk luy metti ba ci jigéen ñi nga xam ne day perte blanche ak ki nga xam ne ay réglam normal bu fexee ba am ko rek dana ko faj fii diir bu yàggati te ndox mi dafa lewet boo ko xoojee comme ndox dafa lewet day faj bépp feebar yi ma la wax nii fatiguement général néew kàttan ndoxum siti hémorroïde perte blanche tànk yu metti ndigg luy metti képp koo xam ne am nga tawat jooju rek insha allah boo ñu contacté ban jox la garab bi te garab bi ni nga koy naanee dafa yomb nekkul garab bu weex dafa lewet comme am ndox boo ndekkee boo añee boo reeree heure boo lekkee moo war a jub sa biir boo ko naanee jàngoro bi ñu fekkoon sa biir dañu génn jàngoro yi waaw garab googu benn effet secondaire képp koo xam ne da nga ko bëgg nag mën ngaa ñëw fii ci cabinet bi Touba Madiyana tabul bu gàtt boo ñëwee ba ci buti kër Jóobe frère rek boo laajtee garage xaar yàlla rek nga laajtee place su jàmm moo yor pièce de rail bi jaay boo ko laajee ci cabinet bi daan la ko incha allah képp ku ko bëgg rek mën ngaa ñëw fii ci cabinet bi képp ko bëgg a seetlu wala nga bëgg a listixaarlu wala nga bëgg a xam sa tabiya ak bëgg a xam sa saraxu rawaxan ak suñu jaar yu am solo yi ñu joxe muy dox ci wàllu kaaraange képp ku ko bëgg rek bu nekk ci barab suufe fa ba nga yëkkatiku boo fexe ba am jaar bi rek suñu borom naa la gàtt na nga am bayrab bu doy waar am kaaraange ubbeeku jërë ngeen jëf. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 70 chaîne YouTube Talamul Asrar